dalee nag jàmm sur ma chaîne YouTube Ali Vision gars yi tey ñu ngi ak yéen ci beneen vidéo te nag dañoo ñëw ak yéen ngir comparer ñaari logiciels yi nga xam ne mooy CapCut ak Premiere Pro. bu fekkee yow niveau nga ci chaîne bi maa ngi lay invité que à ce que nga abonné aimé commentaire partagé kon fii lay xewee ci Ali Vision on y va ñu dem. voilà gars yi comme ni ñu koy waxee ci début de vidéo tey nag dañoo ñëw ak yéen ngir comparer ñaari logiciels yi nga xam ne mooy Premiere Pro ak CapCut yow mi nga xamante ne ci montage vidéo débutant nga ci dama laa indi tey ñaari logiciel Premiere Pro ak CapCut nga xool yow ban moo la ci intéressé bu vidéo bi jeexee kon dama lay invité que à ce que tamit nga seetaan vidéo ba mu jeex pour nga mën a comprendre ñaari logiciels yi bu nekk ban mooy inconvénient am bu nekk ban mooy qualité am ak yow benn façon montage nga bëgg ci ban logiciel moo la gën a arrangé pour nga mën koo def. léegi d' abord dañuy ubbi Premiere Pro nañ jëm waaw def fi tuuti explication pour wal leen que ni moom ban temps nga ci war a mën a def ak moom lu mu lay proposé d' abord nga war a mën a def ak au lieu ngay ñëw di nar di commencé montage voilà moom da lay proposé ay proposition am yow nag yaay ñëw nga xool ba xam moom liggéey bi ngay liggéey temps bi may na la ko wala mooy lu ko nga xool Premiere Pro wala CapCut léegi d' abord dañuy ñëw ci logiciel bi di Premiere Pro moom nag bu ñu duggee nii gis nga présenté nañu quatre fenêtres voilà 4 fenêtres moo nekk nii bii nii mooy lépp loo indi ci Premiere Pro mooy importer des médias pour commencer lépp loo indi Premiere Pro fii lay jiitoo fii moom ngay liggéey moom ngay defee sa montage mooy sa timeline lépp loo liggéey fii nga koy defee fii ngay daggee fii ngay coller fii ngay tegee son fii ngay defee lépp mais lépp loo liggéey fii lay feeñ nga mën a gis looy def mais lépp luy animation wala lépp luy effet fii nga koy defee ak lépp loo xamante ne moo nga bëgg a lire ci vidéo boo génnee fii ci importer pour commencer léegi fii indi na la ay fenêtres yu ndaw comme que ñun vidéo bi ñëwul pour montage vidéo ak After Effects kii boog Premiere Pro boog léegi dañuy xool li nga xam ne moom moo ñu gën a intéressé pour ñu mën koo def ci montage vidéo ñu doog kaa def léegi Premiere Pro dinañ ci ñëw def montage vidéo commencer créer de nouveau projet defar vidéo ba exporter ko nan nañ koy defee léegi dañuy ñëw def fii nga xam ne mooy soutien nag mooy benn fichier boo xamante ni biir Premiere Pro la nekk da lay permettre yow nga organiser sa liggéey bu fekkoon ni yow exemple laa lay jox bu gën a terre à terre pour nga gën a mën a comprendre da nga doon montage da nga doon filmer benn événement nga yor 2 ou 3 caméras léegi caméra bu nekk bokkul ak morom ni nga ko cadré n'est-ce pas léegi da ngay jël vidéo yi nga organiser ko biir Premiere Pro comme exemple fii nga tuddee ko caméra 1 créé ab benn soutien tuddee ko caméra 2 ñun nag dañuy jox benn exemple ñu war a montage fi mu ne nii muy vidéo soutien bi vidéo nañ koy tuddee maanaam lépp lii vidéo bu ñu indi fii rek fii nañ koy dugal créé ab beneen soutien tuddee ko son waaw tuddee ko son fii d' abord créé woon nañ suñu séquence ba pare moo tax quoi dañuy ñëw rek montrer juste naka ngay defee montage bi rek après dinañ ñëw si yeneen vidéo ay tuto fi ñu tuddee ko exemple effet lépp luy effet rek mooy indi ko fi noonu nga koy defee rek créer say soutien bu fekkoon ne yor rek caméra nga yor da nga def fii caméra 1 caméra 2 caméra 3 ba keroog ngay am lépp lu nga xamante ne organiser nga d' abord ba pare boo defee noonu ba pare nga ubbi fenêtre vidéo nga jiital say vidéo d' abord nga dem indi say vidéo nga dugal ko soutien vidéo voilà fii son yi kese la concerné nga ñëw indi son glissé ko ci biir voilà boo amoon effet tamit da ngay ñëw effet nga ubbi biir effet glissé indi d'abord boo defee nii ba pare nga créer sa séquence ba pare léegi lu des montage bi voilà léegi dañuy ñëw def double clic bu ñu ñëwee def double clic mu ubbi ñu vidéo gis nga léegi vidéo bi da ngay def double clic encore voilà ubbeeku na gis nga dégg nga léegi dafa am son n'est-ce pas mais son bi ñun soxlawuñ ko vidéo bi rek nañ soxla fii muñ defoon nii fii nii am na ñaari points yu fi nekk fii gis nga lu ñu la bindal faire glisser la vidéo uniquement fii mu bindal la faire glisser l'audio uniquement boo bësee ni audio kese la lay afficher ñun léegi vidéo bi rek nañ soxla exemple vidéo bi rek nañ soxla léegi yi ñëw lii ngay téye nii nga bës gis nga mu mel ne lu ngëb affaire bi ak loxoom xëccal la ko nii si sa timeline tegal la ko fi boo xool amul son léegi dañ liir gis nga amul son amul benn son léegi son buñ ci bëgg a def
indi nañ ko suñu situé fee ba pare voilà léegi dañuy génn ñëw situé son voilà bu ñëw situé son léegi gis nga son baa nekk nii ñu jël ko glissé ko teg ko nii voilà fii tam boo soxla woon son bi kese son bi da ngay ñëw xoo ci teg ni dem jël vidéo ñëw teg nii noonu doo nga koy defee voilà léegi dañ liir te dañuy d'abord dañ koy teg fi nga xam ne son bi génn na ba pare pour ñu gën a mën a dégg son bi voilà ñu dagg fii nga xam ne mooy gis nga lancet baa nekk nii comme genre lancet la quoi da ngay teg bés mu dagg ko voilà après nga ñëw sélectionné ko supprimer voilà nga ñëw teg léegi dañ ko liir nga xool dégg nga voilà c'est ça c'est très simple nii dong la ñu ngay def moom da lay permettre nga organiser moom qualité am ay qualité am maanaam dafa bokkut ak yeneen logiciels yi moom boo ñëwee professionnalisme ngay wane ba pare moom boo ñëwee da ngay organiser sa bopp doo ñëw rek commencer liggéey da ngay organiser wu ba pare tegu ci raay ba pare pour commencer liggéey parce que dafa nekk logiciel boo xam ne dafa polyvalent lépp la mëne moo tax da lay proposer nga commencer teg say organisation nga organiser wu ba pare pour nga xam ne boo commencer sa liggéey doo juum benn yoon voilà. salli ala Muhammad salli ala Muhammad salli ala Muhammad benn yoon comprendre nga léegi yow bu fekkee nag da ngaa ñëw rek commencer ñëw teg créé woo situé créé woo dara ñëw rek loolu mën ngaa dem ba ci biir nga réer voilà mën ngaa dem ba ci biir nga réer logiciel bi nag dafa nekk logiciel boo xamante ne aussi am na ay inconvénients yu si nekk bu fekkee nag yow da ngaa bëgg montage vidéo yi ci Adobe Premiere Pro maîtriser nga ko mais amoo moyen boo utiliser Premiere Pro maanaam moom ay matériel am dafa nekk loo xamante ni système moom dafa diis par exemple gis nga su ma liiree vidéo bi nii gis ngeen bëggewul deful dara parce que teguma ay éléments yu am yu bari bu fekkee damaa def qualité bu 10 te sama machine nekkul RAM bi minimum 8 boobaa là day poser problème bu fekkee sama RAM machine 4 wala lu moins 4 boobaa dootul mën a fonctionnalité mën na fonctionner mais da lay jural problème booy exporter ngay xam ni que ni lii voilà mooy loolu day 10 trop il faut que nga am minimum pour mën koo utiliser li mooy Premiere Pro d'abord après dinañ ci ñëw yeneen vidéo wan leen que naka ngay def pour mën a utiliser Premiere Pro montage de A à Z léegi bu ñu jógee ci Premiere Pro wan nañ leen fenêtre yi ak genre temps bu mu la mën a jëral ak transition yi nga war a mën a def yëpp dañ koy jël sa temps pour def ko léegi dañuy dem ci li nga xam ne mooy CapCut ñu expliquer leen ñoom tamit ñoom ñaar seen différence lan la voilà léegi d'abord dañuy dem ubbi CapCut da ngi nii voilà léegi CapCut gis nga boo ñëwee da lay indi 3 fenêtres 4 fenêtres voilà mais fii gis nga ay fenêtres am nii la ko defee voilà mais kii ay fenêtres am 4 fenêtres 1 2 3 4 bu nekk daa am li muy jëriñ bii mooy lépp loo importé fii lay ñëw fii mooy sa timeline mooy fi ngay liggéey fii ngay monter fii ngay daggee fii ngay def lépp mais lépp loo liggéey fii lay feeñ fii nii lay feeñ fii nag pour mu mën a fonctionner il faut que nga sélectionner benn outil fii muy vidéo wala son pour mu indil la fii ay qualité ay kii yam outil yam pour nga mën koo liggéey voilà léegi d'abord dañuy dem glisser li nga xam ne mooy suñu kii son wala ak vidéo moom fii créé wul ay soutien comme fële da nga ñëw rek teg voilà nga bës ci plus bi bu bësee ci plus bi mu ni la léegi mën ngaa lire fenêtre bi ubbeeku na voilà mën ngaa lire léegi lépp boo liiree boo xasee ba sélectionné gis nga fii ay kii yam dañuy feeñ voilà fenêtre yi dañuy affiché wu su ma ko sélectionné wu dara du feeñ su ma ko sélectionné mu feeñ léegi son bi dañu ko bëgg a dindi am naa 2 possibilités pour dindi ko mun naa ñëw fii son wàññi ko voilà xam nga lire gis nga déggoo son bi ma delloowaat ko fa mu nekkoon voilà gis nga son bi ñëw na wala ma ñëw def double clic def extraire le son sélectionné son bi supprimer léegi son bi dañ na voilà son bi dañ na léegi amaat naa beneen possibilité aussi pour defaat yeneen effet wala ay transition mais d'abord dañuy teg suñu ki musique bu ñuy importé woon ba pare te musique bi ñu xool fan la son bi commencé voilà nekkul benn montage bu parfait nag exemple la rek xam nga ne lii moo gën a gaaw Premiere Pro mais Premiere Pro bokkut ak yeneen logiciels yi aussi Premiere Pro dafa wuy turam Premiere Pro ça concerne les pros hein voilà gis nga léegi ñëw nga rek teg say montage voilà fait Premiere Pro transition yi dafay jël temps étalonnage yeeg lépp day jël temps bokkut ak yeneen logiciels yi day jël temps mais fii lépp da la kaa programmé teg même Premiere Pro programmé na la ay transition mais fii transition bi moom leen dong lay laaj nga ñëw rek télécharger maanaam transition daal di def ni gis nga sélectionné nga teg on a façon transition bu bëgg mouvement
gis nga mouvement tayo voilà te dañ yokk kii bi mouvement bi ñu neexee yokk ko ba mu gën a kii voilà gis nga mu gën a yeex gis nga voilà ñu ñëw teg gis nga yaa xool nu la gën a kiiwee rek moom lépp dala ko animation yi boobu sélectionné vidéo animation yi mu ngi ni animation gis nga li ma doon wax sànq animation mais ensemble moo nekk option ensemble lañ nekk transition sortie ba neex nga def font yi gis nga façon yëpp la intro mooy maanaam lu muy commencé intro voilà animation bi lu muy commencé voilà gis nga boo ci bëgg rek am na ci moom lépp dala ko programmel d'abord façon taille boo bëgg tam am nga fi nga ñëw rek rapport nga def xool façon taille bi ngay liggéey nga daal di teg c'est très simple ni dong la mais Premiere Pro moo gën a professionnel bu fekkee yow da ngaa bëgg montage boo xamante ne ci montage bu mucc ayib la Premiere Pro laa lay conseil pour nga montager ko Premiere Pro ay inconvénients am bari na métti na mais aussi boo ko maîtriser xooloo logiciel yëpp c'est pour logiciel ay gratuit la logiciel gratuit mais inconvénient mooy maanaam que ni dëgg la gratuit la mais pour nga mën ko utiliser il faut que nga am connexion parce que parfois da ngay soxla ay yenn effets yoo xamante ne bu amul connexion doo ko utiliser comme bii mënoo ko ma utiliser tant que téléchargé wu ma ko voilà il faut nga am connexion internet pour mën koo utiliser amaana yeneen inconvénients yu bëree bëri mais yëpp dinaa leen ko jëlal bindal la ko en texte ci description bi bu fekkee am nga temps bi nga lire ko nga comprendre dinaa la jox 5 inconvénients ak 5 qualité ci Premiere Pro ak CapCut voilà lépp naa la ko defal ci description bi nga lire ko voilà gars yi xam naa ne fii nii di set ak yéen di leen fàttali tamit ngeen di wéy di abonné di aimer di commentaire di partager ndax loolu dañuy yokk doole lool sax di leen jox dig daje ci beneen vidéo kon jaa ngeen jëf